yow mi nga xamne yaay sangu aduna ak al-akhirah. Ya alamal huda. Neena sigina Muhammad moy drapeau njub. Ya patratim. Neena sigina Muhammad moy weru matwi. Fil wujudi alal mada. Fil wujudi ci mindi fi alal mada ci lef. Ya khayra khalqillah. Yow mi gën ci minde fu yalla yi. Ya man fayduhu. Neena wona ka nga xamni akuk bubum mom rasulillahi. Amal baraya. Neena sigina Muhammad ay ngeneelam ak terangam matale ne minde fi. Muntaha wa mutada. Akuk tambali. Ya kawkaban. Yow mi nga xamni ay bidiw bi. Faqal muduri. Moko weweri bi husnihi ci sabtar yow rasulillahi ya mursalan yow mi yalla yuni bil haqq yalla la yuni ci deug dawman fawu sarmada sarmada akuk tapetu ya rahmatan yow mi nga xamni yay timir mende il alamin ñel minde fi wa idhim atini kurel ya ghayatal amani yow mi nga xamni yay doy nebit yow rasulillahi ya mujlis sada yow mi nga xamni yay feñal ngelori bi kanalati afa ci yow la dox yep amé kul fadilati wax bu nek amna teranga min ko amé ci daraje rasulillah ana sabbayna wa tasharrafat la tedde lama janabuka qad bada kérok ba nga feñé yow rasulillah wa tabasharat daldi bitna bil hamli buñu lo mbimuré mbim minatir riba kérok ba nga nek ci sa bir wuy jur munu gërem ba wa alaq maqaman neena yaay sigina muhammad kawena daraja faqiran neena muy gëna pukureu ñepp wa mumajjada neena yaay sigina muhammad ta gëna tedd lu yalla bind wa tayru sabaha aminan mustabshiran mbolem luy naw ya ngay ñew ba ci yaay sigina muhammad diko begel ak ndokel li khudumi dhatika ci sa dikuk ci mu ci yow rasulillah ya habib wa gharada yow soppe bi ci la lepp lere wa kawakib al israq dina bitiw mbik fi ufuq al hana ma nga ci dox mbik ya talaat dal di fenk wa misbah al kumali dina weru mat sik tawqada ler na bani nagn wa halimatul barakat dina alimatu saadiya mu barkel ma mi mila nampal ana sabbi halimatu saadiya wa halimatul barakat dina alimatu saadiya mi la nampal yow rasulillah lamma aqbalat dina ci rob bu mu la jubi xol la wara'at ka kal badri al mukammali yauda alima xol la ya ngi melni weru mat sik alima nga nan hada sadi ya ngay wax ni ne ki jamalul kawni ne ne ki moy taru aduna bi alima nga nan hada ne ne ki jamalul kawni moy taru aduna bi sadi ya nga nan hada alima ngay wax ni ne ki badru ne ne moy weru aduna bi alima nga nan hada alladhi sadi ya ne ne ki moy ka nga xamni milkul wujudu tajaddada ci mom la mindi fi pièce sadi ya nga nan hada sutrundo ne ne ki murati moy sama namel alima nga nan hada neena sidina muhammad moy sama namel bejetu mujati moy sama nagu beut mum rasulillah alima nga nan hada sadi ya ngay wax neena ki li khalqillah yel nako mindi fi yab'asu mursida yalla ko yuni pour mu kindi len yalla ana soppi sidina muhammad ay mustafa yalla i'lam limi firi moy xamal waye sama serigne marafal dam koy firé moy néna xam ba xam jeex ki wara ki jara xam moy muhammad rasulillah i'lam néna xamal ni anna rasul rabbil alamin naka sayyidina muhammad moy ndawul borom mi di fi i'lam xamal ni qa'idul ghurr al muhajjalin moy wa man sang yi di way jip mom rasulillah i'lam néna xamal ni sayyidu jami' al anbiya wal mursalin néna sen soppi bi ana ko ko bëgg sayyidina muhammad man de beug na ko ko beug ngir man i'lam moy sangu ñi yalla yoni ñep nak sayyidu jami'il anbiya wal mursalin moy sangu 124000 prophètes ak ñet témiri ak fuk ak ñet ñi yalla yoni ay way i'lam adjan day li ñay ma ngi lay nuyu aha i'lam alhaji mamadou balay ba kontan na haji madou bikna neena xamal ni raufun bil mu'minin neena sen waji ku am ñewontele ci julit ni shafi'un bil muznibin neena sayyidina muhammad tay ram borom bakari wa rasulun moy ndawalu ila kafatil khalqi ajma'in yalla ko yoni ci mbole minde fi mom sayyidina muhammad kama qala allah neena kom niko yalla waxe subhanahu wa ta'ala tudna sen lu bur bi fi kitabil mubin ci tire bi bi alquranul karim ma kana yalla ni ma kana nekul muhammad mi aba ahadi di bayu kenn min rijalikum ci sen guri walakin
صاحب الحوض المورود نينا سواجي سيدنا محمد موي بروم بالكما نيروتي ألك والمقام المحمود باي ساليو نينا سواجي موي بروم مقام بو ني سانت با واللواء المقود الله شيخ بو جوب سما خاري بول ديم نينا درابو بو ني واخ لياو الحمد سي لوخو نجول مكه لاكو يالله تيك وشفاعه الكبرى نينا رمغو مك نينا رمغو مك dawda bi yawm al maw'ud neena ramugo mag ci loxo sidina muhammad lako yalla tek bi suram defu ba imam neena ki may wax njit la hashami ko jugu hashim la at-tahiyyu khuruma kan donto tihamiyyu la rasul rabbena dawla qurashi ko jugu quraish la nabiyyu ko jugu salala harami ko jugu harma la makkiyyu ko jugu makka la madani ko jugu medina la nabiyyu ko jugu salala mursalun ko jugu yoni la shakhsuhu neena jimmi rasulillahi alayhi neena jimmu jakare nuruhu neena leeru محمد خمري نينا لي ير لا ير نسبه اسكنم ابراهيمي ابراهيم لا قلبه خلص سيدنا محمد نوراني بكي كي كوكو بغ دو سخر ها كي كوكو بغ دو سخر مصطفى سامبو نخت النبي كوكو بغ دو سخر نخ جيول غني نينا خول بالاب غري غري نخ نبي جيول غني اها tasuyaka billahi gatal dimla billahi alal jinnul aha girim di bayala falayam day teral ndaw falayam day teral ma falayam day teral dekkino defleni deysan deysan defleni soxna maymuna topi sidina muhammad tour di mondo mamadou lami waxat ko waxat ko waxat ko wa ana ñi bëgg rasulullah man da damay la nax amna ku sopp yenen ngeen wax na jewul gene tasul ya ka xetil jirim la ala jinon la billahi yirim di bayala aha ya fatu nabi day teral ndaw falayam nabi day teral ma falayam day teral waxano len ko Muhammad lami man de man begna aha waxat ko waxatal lolou waxatal lolou jewul ganel ah tasliya kara khatil jirim la jinan la job job yiram gi bayola aha ay nabi day teral daw falayam falayam day teral ma falayam jeewul ngeenel tasul yakar xetili jirim la alak ju noné la day teral ndaw tey teral mak sidina muhammad khatimi nabiyina sidil mursalina habibu rabbul alamin hujjatullah ala al khalqi ajma'ina mom la yalla ni sama ngeenel ak sama teranga xawma ko koy mim way du yow rasulullah sama ngeenel joxna lako bamu doy wa kana fadlullah alayka azima mom la yalla wax ni ko binna mindi fi yamba ci gënal wa kana fadlullah alayka azima yalla ni sayyidina muhammad xarna sama wéru ndax yow kon do mim sama teranga wa kana fadlullah alayka azima yalla ni sayyidina muhammad drapeau bu ni wax li yow alhamdi yoonentou yi ku ne kay bëgg ma jox ko ko ëlëk sa loxo la koy tek tiabi aljanna sa loxo la koy tek so duggul aljanna mu aram ci mindi fi sa xet wi buñu duggul aljanna mu aram ci yeren xet bi wa kana fadlullah alayka azima mudi yonent bo xamni fiik yaangi tok ci jotayam ya gëna tedd kudul yow mudi yonent bo xamni fiik yaangi diglu ay njangalem ya gëna tedd kudul yow mudi yonent bo xamni fiik yaang koy yek ci sa xol ya upp sécurité cool.